gaay j'espère que yene bi ñu ci jamm jarul wax ma ngi ni tok di dem supporter ji suñu équipe waaw waaw ndam rek inshallah ndam rek nañ ñep def ñaan nañ ñep genn sarx national def ñaan ñu am ndam qualifier wat demat andi ndam bi inshallah mo dina am ñu wax ay yañu yañu nopil fi amul affaire de Ouma football 11 contre 11 comme niko tonton Malew di waxe 11 contre 11 Angleterre lañu footballal match bi dina metti trop mais dañuy gagné de waaw man ngeen gëm na ko waaw bu fi kenn né yañu on joue pas contre Mali wala Gambia dedet Angleterre lañ am dañ leen di duma avancer jël coupe bi ñi bisi waaw ko mën na nek barki sëriñ bi doudou a doa ma ngi ni top ak sama chips neew di xaar sama fol amul yaxalat han